nuyu nañ leen jaajëfal leen bu baax ci safo bi ngeen safo seen site internet bii di suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek mbirum Ousmane Sonko ginnaaw nag ba mandataire Ousmane Sonko bi di wuyoo ci turu Ayib Daffé nag sàkko woon la ngir ñu jox ko nag li nga xamante nag moom mooy fichier électoral kii di madame Aïssata Tall Sall nag lam ko daal di xamal rek moo di nag parewul benn yoon rek pour jëfee bépp ndigal boo xamante ne rek jógee ko na ci CEDEAO waral nag mu wax ne nag le 17 novembre bi ñu dënmal ci ginnaaw bu ko avocat Ousmane Sonko yi nag sàkku woon rek ngir ñu dugalaat ko nag ci fichier électoral yi naam sax yi nga xamante ne nag moom mooy juge bi Ziguinchor dafa daal di dàqoon radiation bi nga xam ne rek def nañ ko kii di Ousmane Sonko ni ki fukki fan ak ñaar ci weeru octobre bi ñu génn jëwriñ bi ñu dénk nag waari kàllaangay biir réew mi dafa lànk ba tëdd ci suuf ren du jox kii di Ousmane Sonko fichier officiel yu parrainage am mbir mu nu mel nag waral rek ñu daal di nag naqarlu mbir mu nu mel ba tax na nag jamono ji ki nga xamante ne moom mooy Ayib Daffé la mu daal di dëggal rek mooy kii di madame Aïssata Tall Sall da ko wax nag lu leer ba noppi rek ne parewul benn yoon rek pour am benn prérogative boo xamante ne rek wala benn sañ-sañ yoo xamante ne rek wala ab décision boo xamante ne rek tukkee na ci wàllum CEDEAO bu tax nag ñu del ci ginnaaw ci seen décision ndax nekkul CEDEAO ci jëmu boppam rek moo leen di wax lu ñuy def ak luñ dul def di kaddu kii di Ayib Daffé nekk mandataire Ousmane Sonko jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaa yeneen info